dama ne neek fanane quoi quoi neek il fait fanane là dans la neek personnel là. Vous avez une location? Mune? Vous avez une location? Eh xolal xam nga lan la xam nga lan la nak yeen da ngay nan rew nak amay deg yow xonko choy melone tamata ndiam neegum lu yaax da xamo monsieur wa Mas eu sei que você não é uma coisa. Eu não sei se você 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 quer fazer isso. Eu vou pegar a minha mão, mas eu vou passar de uma saga. Aqui é o lava, aqui é o. Mas ele quer roubar. Quer roubar, mas ele vai. Mas ele vai. Ele vai. Eu não vou fazer isso. Eu não vou fazer isso.
la gina wax ak mom ki waaw pédophile la waaw bu mak bu mak mo gëy na té fekk fi dama koy ray deug la da ray waaw dire jëf tiara bu mak dire jëf lo dire jëf baye imbécile may lu mi da mandi may sétatal sa xel bu mu jëmu ton na ma sa xala bi nga xam sama doom mu don maniko yënd lolu xamé né refetu eh way yow da nga yakane yow lo mi yow pour yow bu mandé yow am da xala may fi fi da la taxaw fi ma nga dem ci ndous bi taxaw ni la gala def fi affaire bi yeug lo ñew sam fuma fetal deug ya ngi deg tan ak yow dima rek may may man sama naw len wa sama nak yow yag nak wa ki yalla da dogal ya ngi nayam ngeen nek wa muy sunu dom ñun ñep wa di sunu domu diplé wa ñu japp ko comme dom jiri ko kon man suma demé nan dama ko yëndu la rifetul bay Come on.